موي خبرو واو واو لي دي njort ndax dafa wel ku gamul ñawal dama laaj te ci déglu kon danga xam mbiri sunu Sëriñ Omar kalalam ndax nu ab xarit mana mel ak tariixa bo mana ne Seex Omar naan dal na la leer mbaadu naan la dola dara waaw waaw Nazir sa maam nee na naaso xarnu bi yépp par ko jox wa rabbuna ëpp ñun tey sunu it gémmañ jàppi ñi fa daro ak ñaqam wi ak waaye mu datal yow mi soxla fi aji yar baax ci diina ngir bëgg a raw xat na nga bëgg loxo bi jëlal sa xol bi joxomaro ak ñaqam wi ak waaw waaw baabu nee na bul ci faale nang ko la naan jaamu ni dul sunu ndax mbiri sëriñ la mbir la ma xoot jàng dot ko xam kasiro ak ñaqam wi ak waay mu datal kook siru lismi mooy ki ka yor moo tax iraago koralam feese gaay Allah ba daj yal na weesu munasara magalin si yela juman ndaw halalam waaye hayati la wa kooku buñ ko jiitoon danu hees ndaw buñ ko weesu woon hëpp nañ ndaw buñ leen weddoon dañu sooy magalin birama mara moo tax iraago koralam waaye samaam buñ ko jiitoon dañuy hees ndaw buñ ko weesu woon ëpp nañ ndaw buñ leen doon dañu sooy màggal leen birama mara waaye Ibrahima kooku mooy samaam baabu nee na waaye def leen ni ñu sopp Seydi Alaaji Omar Ndaw Seydi Osman sa waaja nee na kooku day defer ndongom bi fi moom day defer ndongom bi fi moom ak jàmbur bi ñëw sa fi moom waaye ku mu defer delloo sëriñam ngor gu mat Sëriñ Omar kooku mos sa nangu kenn ci kenn dalay defer bàyyi la nga dem baati seede rek la laaj foo boo ñibil fajaru Seydi Alaaji Omar Ndaw bul ko tàggu sax du la laaj geesul wutul daraja mbiri yónneen bi lay taxawee yal na mat barkeb Omar ma ne boo tukkee dalal ku du kii toogoñ defer du la war wana foo fi dal dangañ tey ko aye Seex Omar démb way na tey lañu ne ëllëg xamuñ ca la ñoom ndax ne wuñ ca noo ngi ci tey way raasi leen Sëriñ Omar Babou Sakho moom deretam Babou Sakho moom deretam ku sopp Babou Sakho way def leen ni ñu màggal ko Babou Sakho moom deretam way ak ñaqam wi ak alalam mu dotal hayaati la wax lépp lew na Seex Omar Nazir sa maam nee na bul xalaat te bul sikkitam soo gëmul bàyyi ma woy yal na yàlla rey ma ci lii barke sunu Sëriñ Omar ñun Omar la ñu ngëp billahi ñun Omar la ñi ngëp waaye duñu ko bàyyi bee abada ku ngëbul ñu dem bàyyi la dooñi jot ma daa dëru gaa yi xam-xamme njëkk tey gis nga nim demee bisu tey hëkk sa ñeneen ñi ci soof noonu rek dafa tabiru bul ma lay na maa xamul doon bul ma lay ne yaa waxu doon mbiri jagat humpul gumba sax faw mu xam ko dil ni siru yaa muridu fustami an taa nga déglu kon danga xam ndonga yaag sëriñ bi nga ngëp ndonga ngeen ci Seex Omar loolu la yàlla def
ay loolu la yàlla def waay loolu la yàlla def ay loolu la yàlla def waay loolu la yàlla def ay loolu la yàlla def ay ku mu neexul xaada waay loolu la yàlla def ay ku mu neexul xaada ay loolu la yàlla def ay ku mu neexul xaada amro xul fi saabiqil yalmi doona sanni foo tabiru seen maam tënkuwul ci benn tariqa fandaw man soor ku ko sopp defal ni ñu màggal ko fandaw mbooloo maa ngi nii toog waaye fandaw fopp ñu defeer ñu xaar ñu ndaw ba ñi bayee ñeneen ñi bañ tardeel ñu waaye yéen a gën ci ñun mboolem rijaalullaahi xol bi yéen la ngat fa xat billaahi fandaw waaye yéen a gën ci ñun mboolem rijaalullaahi waaye yéen a ñu gënal ku rasulullaahi samam déglul ma wax la melaw bindi ba moom fa def ko xem toroy melaw yónneen bi samam nekkul di njool hiisut rappaatu la sewul ni ruj rëyulitim ku bind la fandaw samam ku jag sikkiñ dafaase jag sa xol ja ku yaatu ay jànqay ni roog yónneen bi waaye samam moo fi jëlee jikkoy sindix yi jëlee fi nafiq ak yeneen yi soofi sama moonu wul bil xol yi jubante jikko yi jox ñu yeneen xolom yi dàq melo yi baabu neena moo ko digal wirdu digal ko yisbu barkeem ba maas ko yàlla far ko jasbu moo ko defal yi jaasa wax ko Mansoor ku sopp Seydi Mansoor ta njaay sama moo ko defal yi jaasa wax ko sama Mansoor doomam ji baax ci yàlla nekk maak foor xaarif lan waa jaamoon karama war na waa jaamal billaama laama billahi fa mu toogoon fa daara Ibra soxna la yàlla def naanu doomi soxna yi xellantoon yàlla bowen fi Mansoor ibn Fandaw xellantoon yàlla bowen fi bàyyi Fandaw way ko sopp Mansoor defal ni ñu màggal ko baabu neena yellantoon yàlla bowen fi Mansoor ndax ku juddoote rek di keenu ndeyjoor billahi jox leen ñu lu Cheikh joxoon Mouhamadou Xaali mbaalu ko mel te nga yëg na yéen lañ faale ñun ñi ngi ànd ak kuréel li wajillaahi bu def si ñun yaakaar di jëf lillaahi Ibrahima ba ca kanam donc daal